Seydina Baye Abdullah di ñaan yàlla na fi yàgg te am wér yàlla defal ko njabootam gi yépp yàlla woyofal yenn mboolem kuy xalifa ci réew mi te yàlla may la wér nuyoo bu tedd boobu nag ngeen baal ma rekk ma tënk ko fekk ci loxo imam Pape mu jottali nu ko mag ñi ñëpp Baye Cheikh Gallo Baye Issa Alaaji Ngóor mag ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ziar waa kër Maam Samba Laay wala boog di ziar suñu bopp waaye ziar bi da waxuma dama koy teg ci loxo Mbay Laay waaye ci sambaloo mii laa koy teg mu jottali na ko jaboot yi di beral na sunu bàjjen yu baax yi ziar ak nuyoo di leen ñaanal ñu yàgg fi te am wér yal na ko yàlla def di wax ni maa ngi ànd ak suma rakk suma xarit Seydina Idriss démb yëngal na Ndakaaru ba macha allah ba mu wàdd taxawaay bu rafet dafi am di yàlla na nga teel wax ni maa ngi ànd ak sama rakk Issa Lay Jóob sama xarit muy ko am solo bu baax Issa jërëjëf yàlla na la yàlla fay ànd ak sama meeru dëkk muy Maam Amadou Samb di ko ñaanal yeenam yàlla na woyof waaye ànd ak ki nga xam ni ñëpp nam nañu di déglu kàddoom muy Maam Abdoulaye Diouf mu baax mi nga xam ni yàlla rek moo man fu ne nga ne fa waaye bi ma wuutee Idrissa ñoom ñëpp dañu ko di jógal rek te moom ndeysaan fu mu war a teew te man nekkuma fa rek xam na la ko war te bu fa taxawee lépp rafet daaw mu taxaw fi taxawaay bu rafet famille bi yëpp daje ñëw ci man seet si ma wax ma ni mu taxawee te booba sax yaramam neexul waaye mu taxaw rek yàlla la yàlla fay kabir yàlla la yàlla fay di gërëm sama waykat yu baax yi di ko teg ci loxo Mamadou Laye Ndiir di ñaan yàlla nga yàgg fi tam wér yàlla defal ko Papa Ndoy defal ko Seyna ña nga gaa yu baax yi daayira yi jigéen yi jërëjën jëf daayira yu góor yi jërëjën jëf mënuñoo nekk ci bisu Maam Samba Laye te sunu xel demul ci Moussa Diop Samba Laye am déet il faut xel dem ci nag fii la daan toog te dafa daan wax ni maag moom may dendee muy bu baax waaye lii yéen
gis ngeen sama sañse bu rafet bii sama sañse bu rafet bii ah limaam du gis loolu sama sañse bu rafet bii Ndey Faatu Kolle Seena Anta Ndey Anta Kon ñoom ñoo daje fekk ba kër ne ma lii sunu baay moo ko doon def di ko defal famille ñun nag ñoo daje defalaat ka famille maam Samba Laay mu ñëw ci yow ñu ne ma Moussa Diop moo la ko jox yàlla yàlla dolli leer Moussa Diop gars yi il est 6h30 xamaguma nag ban waxtu lañ fi jóge xamaguma kañ lañ fi jóge waaye mu ngi dépendre ci yéen bala may dépassé Seyna téye leen seen course yi ndax li ma bëgg ànd la course ndax dégg ngeen seetlu leen ñiy wax yëpp nañu nopp ñi yor photo yeeg yëpp téye leen photo yi dafa am lu àndul ma ni gaañ man dama seetlu politiciens yi bu kenn génnee ci ñoom àdduna li ñu tudde al mutrabin ak sarraawone yi al musriin dama se muy bérekat yi ak footballkat yi ak musiciens yi ku ci génn àdduna bu ñu lay defal anniversaire la nga bëggoon lañ lay defal wala déet bu dee footballkat yi génn àdduna bu ñu koy defal anniversaire dañuy daje ci stade ba pare te dañuy fay football musiciens yi ñu tëju woo musiciens yi ñu ñëw da ngay fay ngir ñu fàttaliku ko lamba ja noonu mani gaañ ki gën a yey ci ñu defal ko anniversaire mooy jëmm joo xam li yàlla bëgg mu nga ca mooy dundam jëpp daf ko jox yàlla bàyyi ci dara ba pare nag yàlla melal ko ci suuratu Ali Imran dina waxit mooy kat ndagam nag musicien wala politicien ñooy woote di def anniversaire di tëgg musique wala bëri waa ñun ki doon yëngu ci ñun nga xam ne dundam gépp laa ilaha illallah la waa bu bisam ñëwee kon lan moo war a xew gars yi na riir yàlla nekk mooy buur Sambalo ana Samba ana mu Baye Samba waaye dama bëgg sa baat laa bëgg a dégg waaye yàlla naa ko mooy buur Allahu lay diir ma teel a xool sa boy ma leen law waaye ñu ngeen déglu ba yaay damay way yeneen bi wala santa bi dafa war ko ne waaye ñu ngeen déglu ba yaay way yeneen bi wala santa bi dafa Badi mooy laa
mooy laa ilaha illallah moo ci gën a yàlla ndax inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wan nahaar mu ne la ayatin li ulil albaab wa yàlla man mooy buur yàlla ñu naan déglu rek maa ngi ci portale man Sambalaay nee ni mu bindee asamaan ak suuf bind gi nga ko bind wuute lu guddi ak bëccëg lan mooy wuute gi léeg-léeg guddi guddi dégg nga léeg-léeg guddi guddi léeg-léeg bëccëg gàtt léeg-léeg bëccëg gàtt léeg-léeg guddi guddi yàlla nee na loolu aayaat la muy kéemaan li ulil albaab yi ñi borom xel ñi am xel rek may dégg waaw ñu ne yàlla ñi am xel ñaan la mu ne jàppal maam Sambalaay. Aliou Baye Sambalaay. ah soo waay ñu teel ngaa ñëw de. fu ma toll.
man sa wax ma nga naan yàlla ñun dañu dégg benn wootekat ko taxaw di woote naan gëm leen wuyu leen aji woote ji gëm leen seen borom man Samba lay nee na fa aman naa booba bàyyi lay la yàlla wax naan di waxal nit ñi naan waa jooju woote wuyu ji leen ko man Samba lay ne fa aman naa man gëm naa kenn du leen ci gëm man Samba lay moo tax bu ñu nee saxaaba mooy ku fekk yonent gëm ko saxaaba mooy ku fekkee yonent ba bëri gëm ko boo fekkee yonent te gëmoo ko doo saxaaba ku fekkee yonent gëm ko di ànd ak moom kooku la ñu tuddee saxaaba boo ko fekkee woon nag taabiin na ngay doon taabiin am man Samba lay saxaaba la jëliin nag moom dafa fekkee yonent ba bëri ànd ak moom doon seede ba waaye déglu fa nga jëm xoolal man Samba bàyyi ba mu gëmee imaam naagul de ma nga naan rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a al-abrar ku ànd ak Baay Laay rek baax ku ànd ak imaam baax rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawma al-qiyamati innaka la tukhlifu al-mi'ad kaay xam ngeen bëccëgu tey gi lu ma bëgg bëccëgu sikkaar jubóolu su ngeen dawul du ma daw te ku nekk ci yéen am na ci wàll ana moom lay di leen ko may mu toog ba ci kanam maa ngi ñëw Seydina Ndiaye moom it dafa magal ba tax mu toog maa ngi ñëw fu ma toll gars yi bëccëgu sikkaar bëccëgu tey bëccëgu sikkaar la azkuruni wa azkurukum washkuruni wala takfuruni kon ñaara mooy tudd leen ba mu tudd leen mooy fàttaliku leen ma fàttaliku leen sant leen ma doon leen. billahi bu fi ne taskaroo xamoo li xew bàyyi leen photo yi ngeen di xool aywa ma faral aju. hal ataaka hadiisu Muusaa. ite ndax yaa may dégg. فخرج لي الرسول إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقعة أو أجد على النار هدى. maa ngi wax ak yow lu am solo xoolal yàlla ay wax ak Moussa di ko fàttali naan kan xanaa nettaliwoon ñu la mbiri Moussa mu ne que Moussa lu xewoon mu ne Moussa histoire am dafa gudd waaye dañ koy régime. ak la xew yëpp ba mu jógee ba dem ca Souhaïbou ba ñu def seen contrat ba Moussa contrat ba jeex na Moussa mu nga ànd ak soxnaam ak njabootam doon ña ngay dox guddi gi tar na lëndëm ngelaw li bari na gisatul fi muy jaar mu jékki-jékki gis luy xoy-xoy di xoy-xoy mu ne tàgg na njaboot yi toog leen fi léeg-léeg may gis dafa mel ni safara la may leen ma dem uti lu nu niitu indi leen ak itam ñu am lu ñu gaaw ndax sedd na Moussa ngay daaw njaboot gaa ngi toog day dox ba ci yàgg rek day dox ba ci yàgg fa la ma ata nuudiya yaa Moussa inni ana rabb fa'lam alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa maanaam Moussa ni teg mu ne ko man la may sa bopp maa la yàq dooga woon daal yaa ngi jaar ci toq man nii ma denc la ci sa biiru yaay gis ngeen histoire ba ni mu sensible amoon lu xew ma ni dégluwul Moussa maa la yàq man may yàlla léegi summil say dàll ndax fi nga taxaw kenn du fa soon dàll faxla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa summil xam nga lu fi jàng yàlla ku mu waxal sa yaram yëpp ko yëg waaye man mii wax ak yéen seen nopp rek lay jàng ku concentré wul du àgg te wax bi war naa jaar ci sa nopp dugg ci sa xol yëngal sa yaram waaye Moussa bi yàlla wax ak moom
dafa wax moom yaram bi yëpp yëg mu ne ko faxlaa naalika innaka bil waadil muqaddas tuwa du benn bopp donc lu des sama jëm ma nga naan wa ana xtartuka ñu man jalab bi moom yi ma nga naan wa ana xtartuka maa la tànn ci biir mbindeef yi ndax bind na ay bàyyi ma ay njanaaw bind ay nit ki malaaka waaye yow xoolal wa ana xtartuka ci biir nit ñi laa la boole maa la tànn wa ana xtartuka ci biir nit ñi ma def la ci anbiyaaw yi maa la tànn wa ana xtartuka ci biir anbiyaa yi la ma boole la ci mursaliina yi maa la tànn wa ana xtartuka ci biir mursaliina yi ma def la ci ulul azmi maa la tànn Moussa ne waaye yàlla wax bi bari ji lan la bëgg a wax wa ana xtartuka mu ne waaw mu ne kon fastami limaa yuuhaa ne Moussa déglu li muy wax déglu gaañ dafa mel ni fi ñu toll yàlla mooy wax ak ñun na Moussa doon dégloo ñun noonu la ñu war a déglu Samba Camara wax léegi lan la message bi lan yàlla ngi lay innani ana Allah laa ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri loolu kenn su ko gis xoolal dialogue bi yëpp ba mu ko naan déglu li may wax Moussa ne yëngutu mu ne ko indi nii mais mënoon na wax ana la waaye xoolal mu ngi mun naan indi nii ana la man mii maa yàlla laa ilaha kenn du yàlla illa ana la dul man li fa yéem nag mooy baatu ana yi mu jëfandikoo indi nii ana dégg nga laa ilaha ba mu jeex mu ni illa ana xool moo tax dafa bañ ko baax yàlla bëggul ko wax ana di fukki sa dënn laa ilaha illa ana ñu ni coow li muy bari mooy na Moussa reconnaître ni benn yàlla moo am kenn du ko bokkaale ak lan waaye naka jaamu mooy wa aqimi salata li dhikri foofu nag la coow li ne mooy jullil ngir fàttaliku ma bu nuy wax di dem jullil ngir fàttaliku est-ce que julli ci bopp bu fekkee ni jurul fàttaliku julli baaxul asaka boo ci dul fàttaliku yàlla asaka ja baax koor boo ci dul yëg yàlla koor ga baax naafila boo ci dul yëg yàlla baax aji Màkka boo ci dul yëg yàlla na baax xol xam nga lu tax lan moo tax mu utiliser wa aqimi salaat parce que as-salaatu kullu lépp yiw mu ngi ci julli bàyyi lay alayhi salaatu wasalaam nee na bu yowmal xiyaamee li ñuy dikkalaat mooy julli su baaxee lépp ba baax na bu baaxulee dara du baax moo tax wa aqimi salaata li dhikri koo xam ne nag da ngay julli te doo fàttali ko yàlla baax déggoo la doy mu ne bul bàyyi seytaane di fo ci sa xol waaw li tax bay lay jox mu laa ilaha illallah wax na dëgg ndax xoolal boo nee allahu akbar seytaane nga naan laan dépense amu fi de mu koy wax dugal ci sa xol yaa ngi jaxasoo wa aqimi salaata li dhikra boo ma tuddoo ko dégg seytaane ngi naan courant bi moo ko fir bi ñëw na ndox mi kenn fayeeku ko seytaane ngi naan jigéen sa jabar am na lu mu la waxoon de nee na bul wàccee ca indi woo ko xoolal yaa ngi jaxasoo bàyyi lay pour ngeen dàq seytaane bëri ngeen di julli sikkar leen moo tax wa aqimi salaata li dhikra waaye bu wax li dhikra li dhikri waa gars yi waaw mu lay ndeysaan la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah tontu li mooy laa ilaha illallah moom la gën a bëgg waaye nag laa ilaha illallah mustamil ala rukni ñaari ponk la am
yaakaar ku dul yàlla illa lahu di saxal yàlla isxaali Ibrahim li abihi wa qawmihi innani baraa'un mimma ta'buduna illa allahu alladi fatarani fa innahu sayahdin alxuraan ko wax boo demee ca soxla waaw du yéen a wax nii xoolal laa ilaha illallah mooy miftaaxul janna am déet waaw laa ilaha illallah miftaaxul janna maa ngi ñëw bu ma sori ah laa ilaha illallah miftaaxul janna nee nañu mooy caabi àjjana sama xel dem na ca Abdoulaye ibn Salaam Abdoulaye ibn Salaam dafa tëdd samedi ñu wax yu ko xaatif ba nekk Abdoulaye soo xëyee na nga dem ca jàngu chrétien ya te seen jàkk ja na nga fa dem na nga sol yére yi ñuy sol te nga toog fa Abdoulaye ni xanaa man damay gént kàddu gi ñëwaat mu xëy sol comme la ñuy sol dem ca jàkk ja toog comme ni ngeen toogee ñu jàngee sëriñ bi Rasulullah ñëpp jóg màggal ko mu jóg màggal ko sëriñ bi toog biir mbooloo mi jékki-jékki waxul am ku ko dee ne que sëriñ waxtu wi nga war a waxtaanee jot na xam nga lu ko sëriñ bi ne yow mi nekk ci suñu biir te kenn xamu la jógal ñu xam la ndax dégg ngeen booba fekk na mbay laay jërëjëf booba fekk na waaw ñoom chrétien yi am nañu kasu mais seen kasu ci asamaanu benn la yem misaalu loolu mooy Seydina Isa ba muy jógee nga xam di ñëw kenn na yëgu ko gaay nañu nelaw laabe ba ca France moom moo ko gis yónnee ñi fii ne leen tey lay war a ñëw xoolal am nañu kasu waaye benn asamaanu benn la yem xoolal laabe ba ba mu nee jugal ba mu nee xam nga lu xam bi mu nee ñàkkeet gaa yëpp yi mu dal seen gémmiñ fotokat bi jógal foofu dimbali leen fa mel ni xanaa déggu leen fas tamière lima yuuxa dialogue bi Moussa doon wax yàlla naan kenn déglu ma dama jàpp ne bu ñuy wax ak yàlla kenn warul déglu te yàlla nag ku ko fàtte moom la neex. wallaay ku mu téye ko tuuti. kon gaa yi déglu leen. ku yàlla ne naas. billaay di nga bëgg a yóbbu mu teel. kon nañu bëgg na yàlla. fan laa toll. déedéet weesu naa ko. laa béba. ba Abdoulaye ni ñëkki jug. gaa yëpp daal seen génn. laa bëgg ne ko. dinaa la laaj ay laaj. soo ma tontul dinaa dagg sa baat ak sa bopp. mooy dinaa ko taxal. mu ne ko laaj bu njëkk bi. lan mooy benn boo amul ñaar. lan mooy ñaar boo amul ñett. lan mooy ñett boo amul ñeent. lan mooy ñeent boo amul juróom. lan lay di dem. xoolal laaj bu mu laaj ba mu yeggalee Abdoulaye ibn Salaam tontu. ba mu jeexal yi ñëpp ko waaw Abdoulaye nekk sëriñ ndox may nga ma laaj la mu ne ko waaw laajal mu ne ko ban baat mooy tàqali dëgg ak fen ndax gars yi yéen a ngi may dugg ban baat mooy tàqali diggante dëgg ak fen ba leen ma wax yi xoolal Abdoulaye ne ko mooy laa ilaha illallah salle bi di vibré di riir ñëpp sëgg kii nga góor gi mu ne ko góor gi des na laabe bi moo tontu ne laa ilaha illallah kabir idda léegi nag bi ci des mu ne ko waaw lan mooy caabi àjjana sa waay ni tag kay ni ko sëriñ tontul mu ne kii bu ma ko tontoo ñun ñëpp dinañ ko topp ñu ne kay suñu kilifa yow loo wax ñu ànd ak yow foo jëm fa la ñu jëm tontul mu ne que caabi àjjana mooy laa ilaha illallah
ma gañ kon leer ñaar wax naa li tax li dëgg ak fen muy laa ilaaha illallaah caabi yaa jël nag lan la waaye gëm ni xam ngeen ni caabi boo gis dafay am ay bëñ jubóo nañ benn bëñ bu daggee bu dammee caabi ji du tijjeeku caabi yi seeni bëñ juróom-ñaar boo gaawul rek la romb te bu njëkk bi mooy al ilmu sens contraire xam mooy lan réer kon ku réere baat bi doo ci jariñ al ilmu xam mooy da ngay xam baat bi li mu ëmb mooy day saxal yàlla di daa xamatul yàq yàlla la ilaha illallah waaw illa man shahida bil haqq wa hum ya'lamun dara gënoo neex ngay seede dëgg ba pare xam ni dëgg ni am na ñuy seede dëgg te xam nañu ni li ñuy wax du dëgg gis nañ ko ba tey nga ñëw seede xam ne lii du dëgg nga naan dëgg la baat bii nag ku mu ne ci yow yaay ki nga xamante ni yaa ngi seede dëgg xam ni dëgg la illa man shahida bil haqq wa hum ya'lamun xam nga ñaare bi mooy al yaqin mooy certitude mooy nga wóor xam ni baat bii nanguwul sikki sàkk booy wax laa ilaha illallah di ci am sikki sàkk bàyyi booy wax laa ilaha illallah am ci njorto bàyyi bul dengi innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humu sadiqun sama borom nee na ñi gëm ku mel ni man Samba Laye borom gëm ku baax ji mosul am sikki sàkk ci ni yàlla mooy kenn mën naa dem ku la wax juróom-ñaar wax la ñaar lu des Samba Camara lu des juróom kon nag ñetteel bi mooy alxamul mooy boo xamee wóolu ba pare da ngay nangu mooy bu la rëy jàpp ba bu ñuy wax baat bi doo ko wax innahum idha qila lahum la ilaha illallah yastakbirun moo tax loolu alxuraan moo dàq innahum idha qila lahum waaye yastakbirun kabir mbaa xam nga ni am na ñoo xamante ni rëy nañoo wax baat am na ñu ko rëy wax xaw ma ko rëy wax waaye ñu bokk ci wala déet lay duñu sàmmi mooy ki dum yeta beeba yàlla imanu ko suñu kàllaama lay nit war naa rëy ba ñuy wax baat bi doo ko am na ñoo xam ne lu baat bi rëy ñu ne teg gars yi baat bi moo ko yor xoolal naa wéy wax naa la ñett ñeenteelu ba ñi te maam Samba Laye doon ko dund mooy al inqiyaat soo nangoo lii baat bi digle da koy def mooy li yàlla digle defal li mu tere bàyyil wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muslim muhsin faqad istamsaka bil urwati al wuthqa wa ila Allahi aqibatu al-umur sunu borom nee na ku jébbalu ci yàlla da ngay jël sa leen jox yàlla ku jébbalu da ngay jox sa bopp lu yàlla bëgg a defal lu mu tere bàyyi wax naa la xam wax naa la yaqin mooy wóor
wax naa la xabul nangu wax naa la inqiyaad li mooy da ngay womatu jox sa bopp yàlla bul ci dese dara Maam Samba Laay xamoon na baat bi Maam Samba Laay amul nu wóolu def ci baat bi Maam Samba Laay li ñu tuddee xabul nangu woon na baat bi rëy lool Maam Samba Laay li ñu tuddee inqiyaad nekkoon na ci moom juróomi bii mooy as-sidq sans contraire sidq mooy lan te waxal baat bi pour mu leer wala dëgg sans contraire baal leen ma mooy fen alkali xam nga lan la bëgg a wax koo xam ni yaa ngi wax baat bi te sa xol du ko wax mu ni naa fekk de kuy wax baat bi te sa xol yóbbu ko mu ni naa fekk nga yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim ñu ngay wax te seen làmmiñ la ilaha illallah te xol ba waxu ko ajo tegal ko xam ndax ñun man dama jàpp ni waaw ku ci wax la ilaha illallah rek sa xol war na ko bu leen yàq temps bi bu leen yàq temps bi naan la ilaha illallah xolal nga yem ak ña nga xamante ni même buñ dee kuloo jigéen ñenn ñi buñ dee kuloo ba takk seen liggéey jël seen dàll buñ lay saag dañ naan la ilaha illallah dëgg la boobu la ilaha illallah la ñu Samba Camara musicien yi bàyyi leen ma ki nekk ci place boo xam ni lu yàlla di tere rek ma ne ba bëri nag di jël baatu yàlla boobu di ko fa sant ndax boobu yaakaar nañ fa yiw gars yi fii la ñu yaakaar yiw la ilaha illallah muhammadu rasulullah ku ci sax wax naa la juróom benn xanaa lu des benn almahabba baat bi ku koy wax te bëggoo ko du dëgg Maam Samba lay xoolal dafa bëgg baat bi ba ñu mandargale baat mandargaale ko baat lay la rek Maam Samba lay di wax at yaa ngay dem jékki-jékki rongo ñoo tóoro ay maam looy jooy Maam Samba lay jooy rongo ña gën a saaw ci yàgg ne doom man xam naa ni dee dina ñëw waaye naqaru Samba si mooy mu génn àdduna ñuy sikkar te Samba lay du ko fekk kii ku ñu bëggul baat bi xamul li xew Maam Samba téeméeri at ak fukki at ak ñaar am déet téeméeri at ak fukki at ak ñaar la am keroog la gën a dëgër keroog la gën a bëgg baat xoolal di dem nag mu nga jëm toog génn ñëwlu na ay yéreem ba tey ngir waajal julli ga malakul mawti kar ko jël ruuga xoolal ci at yooya keroog la gën a bëgg baat bi waaye man xam nga lu ma yéem man mënuma comprendre la ilaha illallah yow ñu askane la baat bi ngay wax laa ilaha illallah di ko tudd comme ni ñu toogee te xoolal mënoo xool ki nga dendee xam nga ndax dégg ngeen wala dégg nga isaan di wax laa ilaha illallah di xeelu seen añ def naa amul ci yéen bu amoon dootul am dama ni ku wax baat bii buñ la nee da nga koy bëgg soo bëggee baat bi da ngay jëf
man lii maa ngi koy wax Idrissa xaw ma fu ñu dem Ablaye Fall district barki li mu lay sama xol a ngi ree maa ngi yëg mbégte maa ngi yëg cosaan kuy bàyyi ko ci ñun jëm ci moom. lu wér la billaahi. yéen xanaa xamu ne bas bii ku koy wax dootoo ñuul. dëgg la. maa la ko wax as bas bi ku koy wax dootoo ñuul. dama ni waa leer ak xees bu tax leer kaay wax la lu tax kaay wax la lu tax ki gën ñëpp nee nañu dafa ñuul waaye moo gën a leer ñëpp. yéen dama ni ci gën ñëpp moo gën a ñuul waaye moo gën a leer ñëpp. ma Maodo nee na Shamsul Huda min ulama rujud azim kibati awwal wa xisaam. La ilaha illallah. ki gën ñaaw gën a ñuul ñëpp mu gën a leer ñëpp. waaw waaw. xoolal kenn yéex yéen leer maa xam leer waay mu ngi ci biir suuf ma wuutu Seydina Issa jàmbalaay di ko gërëm booba dem na France La ilaha illallah. xoolal nee na bu guddi jotee ba mu tànn nee na ci biir xëpp bu soobal bi da nga koy mën a for ndax leeru baax yi tam ci biir suuf. Seydina Issa xool leen ko moo gën a ñuul ñëpp gën a leer ñëpp. nañ dem ca maam Ndiol yàlla maam Ndiol demal ci Baye Seydi Thiaw Baye Seydi Thiaw ñu lay jaan ba comme jaan ñu lay ba dafa rafet dafa mel ni seetu ngay boo ko xoolee mel ni seetu ngay gis baat bee tax xoolal day ram bu mu ñëwee luy yëg leer gën a waaye xoolal ki leen fi toogal kenn du koy Abdoulaye kenn du koy Abdoulaye waaye gars yi baat bi ku ko bëgg da ngay bëgg ku bëgg baat bi te xoolal ku koy wax doo ñàkk maam Samba xoolal day am ba génn ànd maam Samba day bari xaalis ba génn ànd xam nga loolu mooy bari mooy am yàlla maam Saloum day am yàlla ba dem kon moo ëpp li ñëpp gars yi ndax mën naa dem. la ilaha illallah gars li ci des nag mooy ixlaas. yàlla mu ko yàlla defal. juróom-ñaareelu bañ bi mooy yow miy wax baat bi xujja bàyyi loolu yéen xam leen sama baat bi toll bu kenn yëngu baat bi yii njonga al ixlaas mooy ku fay wax ne yàlla tax. xam yi moytu leen sonn ndox way sonn ñu ñàkk ndox way si ñàkk ñi di yuuxu la ilaha illallah te yàlla taxul ashu'araa'u yattabi'uhumul ghaawuun waykat yépp alxuraan nee na safara la ñu jëm. yan waykat yan. waaw kay. yan waykat yan. waaw kay gaa yi tiit nañu ndax ba yàlla ne wal asri innal insaana la fii xusrin nee na ñëpp perte nañu waaye illa lazina aamanu moo nu sauvé yàlla nee na waykat yëpp safara la ñu xam nga ñi jëm safara may mooy ñi nga xam ni dañuy way te yàlla taxul mas nga wax dañ leen ràññee ci way ba pare ñuy way te yàlla taxul wala boog ñu xool sambaloo waxal ka lu nekkul ci moom moo tax bu ñu nee dañuy way si Ablaye ku ko way am yiw. dëgg la. bàyyi lay ku ko way am yiw ku yàlla way ku ko way waaye yàlla nga fettali way bàyyi lay ku ko way yàlla way
wallahi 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 dëgg la. Baye laay. yàlla na fi yàgg te gën a wér. kenn ëppul may Baye laay. lay ndeysaan. moo taxaw ne ku mën a way Ablaye na ko way. kon nag gis ngeen waykat baat bi ku koy wax na sell na sell na sell na sell. amiin maa ngi ñëw de. lay ndeysaan. ay fii xaas. yàlla ngay gi ni maa ngi gi ci sama xam-xam sama xeet. maa ngi gi ci sama ngóor. maa ngi gi ci sama mag. maa ngi gi ci sama sutura. maa ngi gi ci sama kàttan ne. jomba naa dugal safara ku wax laa ilaha illallah. oh. yàlla ne ni jomba na nga wax laa ilaha illallah ma dugal la safara mu ni jomba naa nga déglul nag déglul xoolal moo tax Moustapha ba muy def tournée di def tournée ca àjjana day dox di dox ba ci yàgg digg benn baat bi di wuri àjjana ba nga naan ay àjjana yéemu naa ci sa xéewal yi dafa bari waa kooku dencal nabi nee na ma digg àjjana naan ñi moom xéewal yi du kat lu dul ahlu la ilaha illallah moo tax imam sa xeer wàcc na ahlu lay ñëw lanu jagleel xeeti mi ñoo am ngëneel waaye kii ba ko Isa tuuti xéewal mooy repas bii mën a dundal xol yow nga def ne suba kaay yi moo lay dundal. déedéet. wala maa mis déedéet wala sulu. yooyu baax na wala cere. baax na lool waaye. c'est bon am na balaa nga tudd c'est bon nga yaakaar ni mooy dundal xol. déedéet xoolal li dundal xolu maam Samba laay laa leen di wax mooy zikrullaah li xulul sunu xol yi buñ ko dundalul ak laa ilaaha illallaah ci dee la jëm parce que bu dee dund ci laa ilaaha illallaah kii ñaan nga lay soxla te xam ngeen ni mos kuy iñaan sa xol a ngi lakk bu yàgg rek dee moo tax Sëriñ Tuubaa ne kalimatun ma xaalaha
ñu ko taxaw c'est ça boo ko wax c'est ça mu ne kalimatu وجاوزنا ببني إسرائيل البحر لمتك فألقاهم فرعون جنوده بغيا وعدا حتى إذا أدركوا الخعر قال ما آمنت أنه لا إله إلا الذي أمر به بني إسرائيل وأنا من المسلمين. خمرت الصيد بمدوكي كي بكي جبتان لكبتي فيه بنك مولي كيراي mu gis France ca safara mu xayartu xoolal Firawna na gis France ca safara moo tax tuub ga laa ilaaha illallaah jamanu ko njariñ kalimatu maa qaalahaa qattu saxi xoolal moo tax gis ngeen limaam sallallahu alayhi wa sallam billahi ko ay werante fii nee na boo duggee ci biir bàmmeel xam ni man boobu c'est trop tard فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يونس طهير يدك يونس يلا يونس تحولين كوي وقت بنا نورا أم ريزيستانس سبحان الله تحول من مكوام واي بمن لا إله إلا الله جل تحول وكا وقت تحول وين توكلين تتحول Yunus waaw dafa ni yàlla mu yónni woo aw xeetam waaw dafa ni yàlla mu yónni woo aw xeetam xeet wa bañ sa waay wax xeet wa bañ mu mel ni moyul léegi mu xaali lan boobu xoolal moom dafa mel ne xeet ndax daf ci woo ci lu baax te nanguwuñu mu mer nag defe ne yàlla du ko jàpp ci la duggee ca gaal ga poids ba ëpp géej gi yëngu gaa yi ne bu ñu continuer nii ñëppay dee kon nañu am ñu wàccee ndax gaal gi war ñu mën a dem